Nguess yow boo xoolee je vois que say sound day bëri ay classe xam nga da ngay sànni ay pic di dóor di roof di rokos nu mu demee noonu quoi. nu mu demee noonu hip hop bi moo saturé rek xam nga. waaw am na ay doomu daa yoo xamante ne xam nga. baaxuñ ko waaf safuñ bi neegal safuñ dara foo leen nga dem tóori ko. comme ñan comme ñan. non kon dañoo am lu leen neex Nguess toog. waaw naan non pas la non ñan lan la looy non dama bëgg na ngay jaar si digg bi. non man bu fekkente ni. man pour man rappeurs yi Baol yi ngay wax wala rappeurs yi si kaw. non man dama jaab ni dem rek maa ngi koy waxtaanee sama gars yi concurrence bi du Baol. non mais dëgg la mais concurrence bi du Baol. man boog sama concurrence du Baol de man nan laay def pour Baol dem man. mais yow da nga xeeb booy nekk fii. non même pas xeeb. mais Fall da nga leen xeeb. non même pas xeeb parce que man tey jii mënu ma ne damay dem représenter Baol. après nekk ci biir ghetto bi xam nga di classante ak ñoom xam nga di bagaarante ak ñoom you know the vibe. mais damay préférer génn dem defee ko ailleurs. gars yi jox ñu respect bi foofu noonu. mais du fii quoi visé woo fi ak booy quoi. non même pas. mais fii nii ay kàngam ñu ngi fi de. non am na ay crack ay menuiseuse. ay ndaanaan. you know the vibe man ñooñu laay get. ñoom ngay get quoi. waaw ñoom laay dellu parce que man anytime damay toog ñu mel ni ñoom. li ñu naan ki la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee. ok mais noo def ak link boobu def ak booy yi nekk fii nii quoi. waaw link bi moom nice. link bi nice parce que man li ma yéene sama bopp laa leen yéene. li ma yéene sama bopp laa leen yéene démb rek maa ngi toog ak ay samay mbokk rappeur. di waxtaan ak ñoom si lu mel noonu bu leen nangu kenn. waaw di leen faagaagal. faagaagal bi nag mooy lan genre yow nga am benn tour fii nii gars yi jox la respect. nga woo benn boy si pen na ko dema diw mais def na ma naangam genre. genre si. nga ne ko diw mais def na ma nangam te yow laa bëgg nga classé ma ko genre et tout après loolu day andi ay ranking ci biir. you know the vibe léegi man damay préféré cool sama cool sek ak booy jaam ak salaam su ma génnee nag maa raw safara de.